bitakh nyinja mudisa ku jiyo anya wan ngenyu yon wi wah ngenyu lepe disepir alkhura Fleur.
keluar dari kemampuan DJ. Silahkan. Ya, perut alam ini. Alam ini. Wow. Ini boleh nanti kita jemput lah. Wow. Perut ini nanti jemput lah. Hah? Ini nanti kasih hal. Metok gila gue. Ini yang ini dia. Ini kasih hal. Betul lah. Amus. Ini nak. Ini orang hal. Ini nak kasih. Nak buat puru-puru. Contoh kan dia ada. Alam. Okey. Juli kau pernah. Kau pernah. Ya, ya negara ore. Sang bu may romo sa ci ajum bakku jori la xamne de bo jam. Bu suri ya dama ne? No, bu suram lekka. E kaw. Ya xalal palat bi nak. Ah. Fe fe lu wax ko ton, fi fi tondut. Eh, li sotu la. Am kudu gaangi ni jeureu. Pet mo won, ba bi se un fi lay ñew nek. Per ya be gudi gi da nga wor. Mo day ma xamni mu no am sutura se bop. Ma ngoy. Ko li xam no def. Sama, nga dag ko je degi bu ko sax la mom ben deg sama mburu man sama mburu so xambe jeexna manam ka fek meew bi dama nga wol nango wa legi man na yeggale de and li way man dama ko woru sax man nan bi su ko tay may xol lu wax ani aw mu nga nan won la eh wi mayo eh ko ta wa jamba de bele wa kayna mo wala wala wa legi ta ko man ba lek sa mburu mburu ko ñam ndam rek boy sax buma xé sama wéñ mo ndap Est-ce que nous sommes tous les deux? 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 Est-ce aa war gala ñu xalé ñu waaw da mel ñum la dégg ci biti ñuy wax nak xam nga ñum mom duñu wor seenu koor mom moy lool ci kër gi la yëm dañu ñak jëm surtout naar dafa ñak jëm wor eh bayam ko tam rek ñu xam nga dañ wor baxna dina leer ñu ci tourou ñu dëkkal jooj ko di alaaji ko mo dina leer assalamu alaykum Assalamu alaikum. Sama. Sama. Amina. Buat nak yo. Batos. Tos nak la. Sama je dulu. Ada apa le? Affair la le. Ne, bisa betul dulu mom. Ngeu. Mom de neewon na tay de day gudde. Ha. Ha lo de la xol. Oui, dama am lu bes tax lu mako andir gay. Ah. Bes tax kay. Bes. Lu bes, lu bes. Ay ndaf. Tay am ngeen kaale. Ndogo le tay. Mais sama dal la ya nga fadru fecc bi xew ba roxe mo ko kage mais fecc mo neex na ba day dama ngay fadru ko atto ben sa ko fi sama ma wa mais duñ duñ dogu jom na de wa jom na kay da am bu mangé ci dogu li de ku mangé mek mi ñew mais tamit ñu wor nañ dogu ñu wor
ñu wor ah bien précisé ok tay ñu yene ñu wor wa sax na do tebar gaaw est ce sangi na gaaw ah met na torop ci man tam wacc souf sax Assalamu alaikum. Ala yo xamanteni mam day melni yo soxna ci gogu tay de ben ya attonto do jimbo sen morom te ndogol len tay kay mom da ngay ndogu wat bi dal fi wax na ay amna nit ñoo xamne ñu de dem safaram sax mo la gën lo sax gën su ñom ni ñu nobalé ko ana ndogol len tay da way mumo ndogol da way yeen du ngeen nopi am problème do nopi da nga xam la xew nga ñu nopi lo ñi wara wax ñu nopi ñu wax ñu yow nga koy wax wax dëgg yaa ñu am ndox bi taay la bu ne tay bu nexé wax dé ñoo waaw ñoo ayé dañu ayé ñoo ayé mam boy mam dogul non non mam taxol mam taxol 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 mam taxol mam taxol taxol Prove, bu ndogul bu ndogul ñu tay ko buri ak tan tay lu bes tax la la né togal Ya valer. Prove. Ya
tay xamé nga ñaan ñi nak xolal xamé wo ñaan ñi tay nak xamé wo ñaan ñi baa boy don don ma be boro pato no pato no eh yow lo mi def la nga mi def ay duwal eh mam eh Por que pa de corre Yay Jiyo anya wan nge nyu yon wi wah nge nyu lepe di sepir Al-Quran kone ke jiyo wajala wan muselmi Ramadan yer mande fes nako shaitan chilan koi japutak ko